tann ba ci jigen ju bax waju waju motax jigen ju bax dafa am solo wallahi ñi tanne motax ci ahmadou bekay ligeyam liko yombalon lepp moy soxna su bax jigen ji nga xamanteni mom lako yalla joxon ba nga xamanteni man na ci am mu jur ci awliya yu mag yoyon khutbul ban yi nga xamanteni bi ñom ñom meñikunta bañ tassaro ci aduna bepp di xet bo xamanteni bi amul benen xet bu mel mom ci aduna mu ngi non cheikh sidi ahmadou bekay ñi dom lako ñi lako yalla joxon cheikh sidi mohammed kunti sagir am juroom ñaari dom alhaji aboubakar am ñaari dom cheikh sidi ahmad sih am ñetti dom mom lañ wax daal ne alhaji aboubakar ñaari dom yu am moy ahmadou faqih ak abdourahman himal ñu abdourahman himal bobu ngay lim mom mo juroom ki xamanteni mom moy ki xam moy alhaji aboubakar mu jur cheikh mom mo jur alhaji mom mo jur alhaji abou astaghfirullah mom mo jur cheikh abina ahmad kunti mom moko jur mu jur abdourahman koku jur ki nga xamanteni mom moy sidi mohammed mu jur cheikh abuna ahmad kunti radiyallahu anhu mu jur cheikh mohammed kunti mu melni serigne bi fiñu danele moy ndinkane yi nga xamni cheikh sidi ahmadou bekay defon nako jamono bi nga xamni mu ngi waj ngir tagato mu melni dañ ne amono fukki ndinkane ak juroom ñet yo xamni denko nako njabotam mu melni xolal jangat biñ ci am moy goor yalla deug waye don lo xamni tay ji kat mission bi yonenti dan def parce que yonent yalla yankou bami dem joxe wona ndinkal ak njabotam yonent yi bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ndinkane xetam mu fi bayyi won ak njabotam cheikh sidi ahmadou bekay joxe ndinkane yoyu bi ci ñeek waxon dan ya bunayya alaykum bi taqwallah mun fa innaha sawbun kullu fathin wa sallama alladhi yaltaqa bihi yaltaqa bihi ila kulli najah wallahi legi xolal fofu señ bi ndinkane bi mu wax moy yeen sama ak njabot yeen sama ak ñetti dom yi nga xamne ma ngi leen fi bayyi nga la way fa innaha sabab mun bi taqwallahi alaykum bi taqwallahi fa innaha sababun kull fath wallahi wa sallama alladhi yaltaqa bihi ila kull najah wallahi lan nga mëna jàngal fofu ci ndinkane go ma sha Allah lool moy li nga xamanteni bi kep ko xamanteni bi yeg nga rek ci fofu ngay sulam bob ngay mujjel mu def ko li nga xamne moy mujjel ci wasi moy ragal yalla gi moy ragal yalla muni ragal muni ma ngi yeen samay dom ma ngi leen denk li nga xamanteni moy ragal yalla parce que ragal yalla moy yessel bi nga xamanteni bi ni wala réussite moy ki nga xamanteni réussite bi nga xamanteni bi kep ko xamanteni réussite nako ci aduna biñ ko tudde rek ci solom bobu la jaar muy SL bobu la jaar muy nek lu am solo am ay samarat yu bari ay ngeenel yu bari yo xamanteni bi nit ki munta dem nitu yalla mun ken mun ko tudd te premier bi nga xamanteni moy tane at-taqiy waaw bi nga xamé ni num tudd ki ni num tudd ati Zain Abidine imni bi ki ni Hisham ibn Abdul Malik bi ñewé di num tudd di acci lum ko ni bi ñewé nak xamni mom actuellement bobu mo nekkon amirul mu'minin mo newon bour bi nga xamanteni mbolo mi bari na mom mu tok di xaar mborom mi bi nga xamanteni Zain Abidine nekkon 7 ans en ligne bi mu ñewé dañ ñoo gis rek ñepp xajal ko mi bi mi laaj mu la ki mo wara nek kan ba nit ñi diko xajal ni espace magal gi faras dox ci la joge ne ko lan hadhihi hadha ta'riful